بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين way waw gor bi encouragement yek yep ñun ñi dé jappé nañ ko waw goru midi kon luñu bax doyul luñu gor goru doyul luñu yok doyul yalla nañu yalla may rek ñu yegg bi ja sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam falilahi alhamdu tafsir yaangi won ci ragnan gi nga wax ñu ci lu yéme yonent bi jakarlo na ak boromam tok na yalla tok wax nañ ko bi passé yalla ngi recevoir won Musa ci tour Sina nan ko fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa yang ci place bu tedd yang ci place bu sel man yalla may wax ak yow Musa di deg Musa di wax yalla di deg way musul gis jëm yalla way sayyidna Muhammad tok boromam tok muy xol boromam bu mu jeex yalla diko xol bu mu jeex yalla di wax Muhammad di deg Muhammad wax yalla di deg summa dana fatadalla fa kana qab qawsayn aw adna bisbab dal fa awha ila abdihi ma awha ma kadhaba al fuad ma ra'a afatumaruna ala ma yara ba yonent bi nuyna yalla yalla faynako ñi fekke ñep wax ci liñ ci wax yonent bi joge fa nak delisu wat jité wat gañu fajar kon koku di sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam def voyage bobu di voyage nocturne bobu muy visite officielle jaar Jerusalem yalla dekkal ruh yonent yep ñep ñew tok mu nuyo len nax 25 prophètes la serré la main 124000 prophètes la yalla bind jël len passé len examen di jaar len laboratoire 313 ñoo atmi ñu jël 313 jaar la wat len laboratoire 25 ñoo atmi alcorane tuduna len bo ubbe fala budde min shakwa ila allah qurbati fofu sayyid alhaj malik tuduna len bo demé ubbi sindidi yallah serigne touba mam khadim rasoul tuduna len fa falilahi alhamdu ñoñu la serré men la bay ñett discours muy adama ibrahima ak sayyiduna muhammad cérémonie bi tass mu jakarlok boromam kon lolou nga ñu indil amna solo ci ragnan gi kon dak tafsir abdurrahman ñu bëgg ñu yeggal xissa bob barakallahu sharif yalna yalla fayla fa tabarakallahu sa muqaddima ma sha allah amna solo jerejef waye mbokki julit yi yen ni setan ñu gi len teglo won sen baram ci ragnan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay leçon yu ñuy tirer ci lepp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def leçon bi ci upp solo bi ñu wara tirer ci ragnan gi moy liko ko may wax nañu len ko moy sallallahu alayhi wa sallam dafa dem taif lu nañu tek ko ko fa waye bi mu ñewé mu daldi balé balé gogu mu balé ci yoon wi bi ko yalla xamalé ni man nga fayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ighfir li qawmi innahum la ya'lamuna yalla balal ñi ndax ñi samay nit lañu samay mbokk lañu samay reegu nday la budul loolu yit même bu fekente ni gëmuñu ma ëlëk mën nañu jur doom juma gëm kon nak jéggal leen ñibbi kërëm di fajj ay gomam sallallahu alayhi wasallam ndax lamu fa daj yépp suñu borom nak lolo ko contane lo ndax mom du jog ci contane ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waye evenement bi li moko contane lo bo demé ci rahiqul maktum dañ ni lolu moy sababu gaday lolu moy sababu ragnan gi nabi teud nek umuha ni gis nga ni ko mam sayyid aji malik waxe jox na la ban dat la bobu nabe ngi am 52 ans wax na la yit ni la negu umuha ni fa la xewé ci sharabi wax na la ni la le 27 la amnañu wax ni ci wéru gamu la muy wér wi ñuy gamu di rabiul awwal amnañu wax lolu waye mam sayyid aji malik neena la li gëna si waqila fi rajab neena la amnañu wax ni ci nday ji koor la moy rajab waye nak lu ci mënti am moy dat bi mom du changer wér wi la ci changer mais dat bi changer wul moy 27 guddik 27 ci wéru rajab ci la am nga ni ko mawdo wax nga ma wéru gamu wax nga ma wéru rajab mais ban wér lay japp muni li nga xamni mom lañuy jëfé ci aduna bi yépp gudd yi ñu tollu ñi ci ëpp wéru rajab mom lañu japp motax muni la fi dhalika al amalu ana assalamu ala al mukhtar dhil qadam al ana bobu legi la kon liñu japp moy 27 ci wéru rajab mom ngay dégg wa kër cheikh ahmed bamba radiyallahu ta'ala di wax kazu rajab kazu mok zakin ben la kazu 27 la zakin 27 la bi dañu jital fe bi ñu jital 7 bi rek légi ñu top yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nak xam nga bi muy dem amna lu ko yob bi muy dem amna moyen de transport bu ko yob sa mam sayyid aji malik ni ala al buraqi sara fil muntaha lahum jaa al khilaf faraji ajul kutbihim sa mam sayyid aji malik neena buñu la laaje ban moyen de transport la jël bu don tay da nga nan amna jakarta
amna auto amna fas amna avion amna hélicoptère amna nangam ak nangam yu meuna yobbu nit wala nit ki dox buñu la né diw démon na kédougu jogé na ties dem na kédougu ci bénn goudi bi delu ci war ci goudi gi di nga laaj lan la jël mam seydou hadji marik biñu ko laajé lan la jël dañi alal buraqi sara bi muy dem buraq la jël buraq nak dañu ni gaaw gi mu gaaw mo waral ñu tudde ko buraq dafa joggé ci baraka bi firi melaxna motax ñu jëlé ko ñu tudde ko buraq aji melax ji waye buraq bari na lu ci borom xam xam yi wax ni la mel dafa yoré taxawayu fas la yor boy laaj dañu la naan berkelé la gënonu rool nopi nopi mbam la waye lu mëna am dal moy buraq dal téré yi nenañu gaawayam tollu na ci fu xelu buraq nek rek bëtu buraq nga fa bëtu buraq fu mu dal fu ne tank ba fekk ko fa kon loolu gaawna waye leso bi gay tiré moy yonent bi gannaaw bi mu balé ci la am loolu mais buraq dem gi mu jël yonent bi ndax bo démé aljana dañu wax ni 124000 buraq mo fa né ben yonent bu yalla bind bu né bind na ben buraq tek 124000 buraq nak biñu yëgé ni yonent muju jamono bi warna ñëw sét ci boromam té buy ñëw buraq la wala jël ñom ñëpp dañuy ciëpi ku ne di wone sa doole pour bëgg jël yonent bi wone ni ma ngi ci forme nekete loolu ñorul yalla yalla bëggul kuy ciëpi di wone doole mu am ben buraq bo xamni mu nga teud 123000 buraq 999 ñom ñepp ngay ciëpi mu am ci ben bo xamni mu nga teud jibril di wër buraq bi mu ramb rek bayyi la fa ñew ci bi teud niko yow loy teud mu niko man dama dégg ni yonent muju jamono bi dafa wara ñew séti boromam té bu dé ñew buraq lay jël buraq yépp mu fekk leen ci forme man jamono ji nak nekuma ci forme ma teud rek diko joy mu niko ñak forme bi lula ko yobé mu niko bama déggé yonent bobu dama am ci mom ciofel nam ko bëgg ko gis batalatuma lek talatuma nan lolo tax amatuma forme suñu borom ni jibril buraq bobu pikir ko tayabé topato ko legi moy jeli sayyidina muhammad ndax bul fatani man tawada'a lillahi rafa'ahu allah kon waccu gogu buraq bi wacce bopam nga jelit ni comme bayima ndax buraq bayima la comme bayima moy wacce bopam am bobu succès rawati nit ko wacce bopam ñu jël buraq bobu mo def voyage bi mam seydou hadji marik nak neena buraq fan la yem ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam amna wute amna ñu ni buraq makka la joge ba jerusalem amna ñu ni buraq day daw day naw bi mu ñewé ba jerusalem dañu ko yew yaronte bi jité yaronte yoyu nga wax ñu julli ba paré biñu julé ba paré buraq la jëlat dem am ñu ni buraq bi fofu la yem lenen la suñu borom subhanahu wa ta'ala indi mu yobbu yaronte bi ci kaw waye li gëna siiw dal moy buraq moko yobbu ci kaw légui nabi dem na tukki boy tukki nak amna koy rombu ba koy dajel fofa nabi len rombu bi adamin marra isa yusuf wa khanuq summa harun musa wal abir rahim premier asaman samam seydaj may ngena bankal sa baram mam adam la nabi rombu amna kumu andal kan la andal rafiquhu ruhu mu ngi andak kuñuy wax jibril mom la nabi andal mo koy wan yon bi moy guide bi festeftay eulis samal bi bana wastabsharu min qadimin qadim asaman suñu rombu suné feug nañu buntu ba jibrilay feug ba ka ca asaman ba tijji niko ko andal muni ki ma andal nak moy sang bi ngeen di wër yeen ñep sen chef sayyidul awwalina wal akhirin la andal ko ka tijji ndokkel yonent bi akolat ko mu dem ñu ne laaji malik ndax xam nga asaman bu ne kan la fa fek muni waaw bi adamin marra premier asaman yonent yalla adam la fa rombu isa mu rombu ko deuxième asaman yonent yalla yusuf mu rombu ko troisième asaman yonent yalla idrissa mu rombu ko quatrième asaman yonent yalla haruna mu yonent yalla idrissa mu rombu ko juromelu asaman yonent yalla haruna mu rombu ko juromelu asaman la rombu haruna jurom bennel mu rombu fa musa jurom ñaarelu asaman mu rombu fa al abir rahim mu yonent yalla ibrahima ñoñu la rombu bi mu ñewé ba ci yonent yalla musa nak musa ni ko ndax dem nga ba ñew mu ni ko dem na ba gisee ak borom bi ba wagneeku ndax am nga sharice muniko borom bi joxnama sharice buma yobul sama xet lan la muniko joxnama jurom fukki julli par jour bis bu jot sama xet warna ñoo julli 50 julli ci jour bi moy sharice bi muniko luñu len di fay muniko julli go julli dinañ la fay fukki tiyaba bu ko defee di nga am jurom fukki tiyaba ci bis bi musa niko sa xet bi mënuñu lolu duñu am jot dañu tayel ba pare dañu wéredi demal yalla wañiko nabi delu wat ci suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla wañi fukk nabi di wagn ko jewat ba ci musa lo desse muniko wagnul na ma fukuma desse 40
Musa ne ko delul duñu ko julli de nabi delu négocier ak borom bi wañi 10 mu déssé 30 mu ñëwaat ba ci Musa lo déssé 30 Musa ne ko duñu ko julli bari na demal ñu wañi ko nabi delu ñu wañi 10 mu déss 20 mu ñëwaat ba ci Musa ni ko 20 la déssé Musa ne ko delul ëpp na mu dem yalla wañi 10 mu déss 10 nabi ñëwaat ba ci Musa yonent yalla Musa ne ko lo déssé mu ni 10 Musa ne ko delul ëpp na batay nabi delu yalla wañi juroom nabi ñëwaat ba ci Musa Musa ni ko lo déssé mu ni juroom mu ni ko demal ëpp na juroomi julli ëpp na ci saw xéet nabi ni ko rusna yalla jox ma juroom fukku dima ko wañil ba mu dess juroom may delu nan ko wañiko suñu borom ci waxin nga dégg ma ni ko allo nabi ci portable am allo allo sallallahu alayhi wasallam ni ko labbayka ya rabbi mu ni ko juroomi julli yoyu la Musa wax nga ñew wañiko nga am kersa ba waral ñewoo pour ma wañiko yobul juroomi bo démé nañ ko julli waye lima leen doon fay ci juroom fukki julli la leen di fay kon kenn du yonent yalla muhammad mota juromi julli dañu wañi liggey bi mais salaire bi wañekuul jurom fukki julli liggey bi lañu wañi mu dess juromi julli mais salaire bi wañekuul mota ku julli juromi julli ci journée bi dañu lay fay tiyabay ku julli jurom fukki julli nabi ñew legi ñew nak juromi julli ak sina makkah fajar mu dajje ak abu jeelin ne ko yow fo demone mu ne ko jerusalem la demone mais yow ñun ñoo teddando bi ngay taggo di teddi ño nek kon benn goudi bi nan nga fi demé Jérusalem ñew ah li nak ëpp na da wowe Abou Bakar di saboté yonent bi niko kay sa waji dofna Abou Bakar niko lu xew muné ko néna Jérusalem la dem ci goudi gi ñew bobu waxagu ko dem na ci kaw dé Jérusalem la dem ñew Abou Bakar niko billahi lazi la ilaha illa huwa buma yonent bi ni won ba mu aggé Jérusalem yek na sama ni juroom ñaari kon ma gëm ko nabi niko hakatal amru ya Aba Bakr dem na asamani juroom ñaar ba ñew motax suñu borom subhanahu wa ta'ala ni wallazi jaa bis sidqi nabi mi ni deug wa saddaqa ak babakar mi deugal deug ulaika humul muttaquna ñoño ragal yalla ci loolu la abou bakkar texé ci loolu la abou jeelin alko legi nabe ngi makka mu ngi makka gaayan koy saboté nabe ngi makka di woté un an la ci tek moy wajima ashrata aman fi quraysh sawa munadiyan qawmuhu wal qawmu fil harami nabe ngi woté rek di woté rek ci diiné ba mu am 13 ans makkata al mukarrama ken wuyu ko samam ñu ni ko demal madinatul munawwara nga woté medina sherif samam nga jëm madinatul munawwara bismillah kon alhamdulillah rabbil alamin tafsir abdurrahman dafa am lo cey déggé abou bakkar ko ndëk gëb bi bu démé rañani ñu war ko saboté Abou Bakar gëm néna waxuma sax Jérusalem waye bu démon ba asmanu juroom ñaar bu dé moko wax rek dëgg la yonent bi dé ko dëgg dëgg dem da ba gis ak borom bi subhanahu wa ta'ala mu gëm ko waye dafa am lo xamanteni il faut ñu déllu ci wat ci ñun Sénégal ciofel ngir yalla yonent bi néna lan tadkhulul jannata hatta tu'minu waye walan tu'minu hatta tahabbu du gene mëna dugg aljanna mukk fi ak gëmulen waye sen ngëm duñ ko mëna nangu mukk fi ak bëggante wulen gis nga ciofel ngir yalla xam nga lutax mu am solo gëjë gisé du ko yaq tukki gu yag du ko yaq teray yu febar gu yag du ko yaq dé du ko yaq yalla né ñu bëggante té yalla tax aljanna moy sen dëkk way billahi ñi bëggante ngir tar buñu maggété bayenté ñi bëggante ngir alal bu alal ga jéxé ñu bayenté ñi bëggante won sax ngir politique bi alternance amé bayenté nañ waye ciofel ngir yalla gissé chaque jour défaruko gëjë gissé yaqko ñi bëggante té yalla tax aljana moy sen dëkk way fofu nak yonent bi wara gaday xolal yonent bi kan la andal Abou Bakr Siddiq xaritam ba addandom ba ñu dem ba ci yoon bi Babacar néko buñu continuer yag yag non yi dinañ ñu dab nañu dugg ci xuntu mi muy grot bi ñu laqatu bu gañu rombé ñu changer direction rasulullah neko bismillah munako taxawal xuntu yu melni day am element dangereux day am geynde mba sig mba seg mba jan bayil ma dugg man Babacar luy gañ gaaj ba luy ray ray ma rasulullah xaar ko Abou Bakar dugg lepp lo xamanteni bu ko nit gisee wara tit wala ragal Abou Bakar laqal nako ko 10 ans après ben bis takusanu medinatu munawwar yonti yalla muhammad ngi sol mbub mu wex tek ci manto bu ñuul kalawu kalagu ñuul teddu sonu bolé leray ak leray jant takusan bi waxna ko fi daw mo dakkon ci lu yalla bi wallahi ko ci dakk
tafsir sa waji de metti la doon def ndaysan waye kumu meusa taxawal mo lay sut mag ndax tampon nubu wa gi nekkon digeunte ñaari mbag yi mbag budul mbagam amul won droit ti mbagam bu toge ci jotay da ngay gis mbag yi day set wetch jotay bi mom ngay deg sama am seyd al hajj malik nan fa innahu wajoju jilsul ala moy borom jëm ju kawé ci lolo indi tur ñol makka ya len gën mom la señ bamba nan huwa akmalul wara rasulullah mo gënon mat ci minde fi mune ndax tampo nubu gi nekkon digënté ñaari mbag yi karaw yi ba ci ndigli ñul kuk pourtant tafsir da daan watu ndel ba mu set waye bala semaine karaw yek ci wat ci ndigli ndax lepp lu nat mu ngi naté ci darajé rasulullah kon yonenté bay natangé xonkul won choy ñulul won kuk boko ne jak da ngay yakane dañu wal wurus bu mokk xep ko ci jëbbi no li jëbbi me laxé lex yi lerax yeen ya fess del ki karaw ñul kuk bëtt yi reuy la cey wex ni tal la cey ñul ni kuk signe wex tal secret yalla ba ne tay ubeku loosu guddu nombu parti tax tar la gu yalla defoon ci jëmmam motax manelen fi tar témir la 90 yi yonent bi la ko yalla jox 9 yi la jox yonent yalla yusufa ben bi la tassare nit ñep ñu seddo ko motax ken ñaawul ku nekk kala dakk la ñaawal rasulullah ne ñokki jog tok ne babakar mu ne ko labbayka tak sanu minde dat bu na war mu ne ko yaangi fateliku bi sangam ci heure nangam amna fukki at suñu jonne yalla tay nimma jito won ci khuntumi gorat bi laqal ma lepp luma ragalon teruma mu ne ko wa mu ne ko nonu la lay jito bammel laqal la lepp lo ragal teru la mo war rasulullah ñek genn aduna abubakar bi mu genné aduna babakar tok ci khilafa gi 2 ans bimu tollo ci sukrat dafa ne man babakar suma dewe ba gen sangma julema yobulen ma ba ci khabru yonentibi ne len xarit fek sina morom mom bu buntu ubbe ko gen sulma fa amna ci droit bu ubbe kul nak gen yob ma fi gen di yob ñep muy baqiya almiri ci medina mu gen adina ñu sang ko julle ko yob ko ba ci khabru yonentibi ñu ne xarit fek sina morom mom buntu ñoo ne tel ubbe ko bamel bi ne fetel xoteku ñu deg baat bu bayiko ci bir bamel bi nan damal habibu ila al habibi taf len soppe ci morom ma bo beugé jam am mo wara rasulullah ak babakar bok ben tray bamel waye lolu mbok yi ciofel la ngir yalla yalla nañu yalla samal lolu bi jaa rasulullah tafsir abdurrahman sallallahu alaihi wasallam bay defena ni mam sidaji malik amna lu wax ci lolu mu ngay wax li waral genn gi gaday gi dem medinatul munawwara sidaji malik waxna kompolo bañu kompolo rasulillah ngir wara jël ba kanam ngir iñane ko mam sidaji malik ni mbay lan ala quraishun bi darin nadwati tamau khawfa ar-rasuli wa najdiyun bi hizbihim sallallahu alaihi wasallam tafel go sincere du don intérêt dafa tumuranke and ta yalla tax dafa tumuranke ci jamono xam nga ñaar ñu sopante ta yalla rek tax bokku nañ ci ñi nga xamni ëlëk bu naaj wi tangé yalla leen di duggal ci estarafan ko ko yëp yëne ci bi wax na ko rajulani tahabba fillahi ittama alayhi wa safa alayhi sab'atu deugal sama am sidi laji malik mustaf'ilun fa'il Itmam al-Islam sa payon nan def le way wax len lolou way ku sop yon nan jogal magal yon nan bi ta
xala bi dina ñu yëkëti le ko ci taxaw sa taxawa yow mal xiyam yalla mu yag jibril na bul fanan maka ala la khirat al qurama la zirashika wal ahda fihi min barak allah على قريش بدار الندوة اجتمعوا لكوار اجتمعوا غيرلان من خوف الرسول وقريش دونك فني من ونجديون بحزبهم واجمع الكل للاطفاء نيغي بغا ديف ايرور نخ ما علموا بان ذلك نور الله في القدم quraish nabengi makka sharif comme ning ko waxe wallahi sallallahu alayhi wasallam andak abou bakkar makka khatna ci mom lol ndax bul fateni ci samedi bi passé netali nga mbok yi setan genn aduna khadija ak genn aduna ak abou talib mo waral makka metti ci mom amna benen teranga te bu say teranga yokko say non yokko teranga bi mu amat moy rañan gi mo waral non yi nak meunatuñ ko muñ genn dañu metti nabengi makka dem ba yagg sahabaam ñi ko gëm mënatuñu dekkou nabi di leen yabal ñuy dem kenn par kenn ñaar par ñaar moy wa hajara sahbu irsalan ñom ñoñu di muhajiruna sallallahu alayhi wasallam def na leen li ñuy wax fisoné na leen day jël ñaar ñu nek kenn lay jël sallallahu alayhi wasallam ni diw yow diw la la bolel diw la la bolel diw la la bolel créena ay xarit moy muakhatul ma'al idami neysan ñuy genn kenn rek mo ci gennul ci laqatu moy Omar ibn al-Khattab mom dafa bayyi ba digg ba ceuk gaay yi tok ci penc mi muy ci kaaba gi mu dem gaddo jaasem yore fitam wek ci benen côté bi dawal fasam ba tim len ni len yeen wa makka yeena gi ni sama gaayep ñu ngi daw ndax choona bu gel len tek ku ci bëgg sa jabar tejj la ba nga bëgg sa dom don jirim top ma makka la joge medinatul munawwara la jëm yonent be ñu jox ndigal motax may dem ku bëgg sa jabar teñj la ba sa jabar ba sa dom doon jirim top man Omar ibn al-Khattab melum mom mo ci def lolu kudul mom ne la nga def nabe dess nak makkatal mukarrama sallallahu alayhi wasallam dess makkatal mukarrama mok abou bakr siddiq nabi jibril ñew ci mom mom la alhaji malik ni li waral bi jibril di ñew moy ala damari quraishun fami bobu ñuy wax quraish te ñu dekké makka ijtama'u dajalonañu bi darin nadwati ci sen keuruk assemblé gi ñom ñepp dajenañu lu waral ñu dajé khawfar rajul khawfar rasul ngir ragal idari umuri rasul dañu ragal fejuk mbirum yaron ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam lolu lañu ragal mu jëm kaw ñu dajé ngir wara likide sayyidina muhammad alhaji malik ñom do nga faré mu ni dedet wana ji diyun amna gor gu déguisé wu comme gor gu dëkk najd dëkk la bo xamné sori wul makka ñew na taxaw ci buntu bi déguisé wu déguisement wa najd taxaw ci buntu bi di yëngu fuk ak ñetta nek ci biir ci assemblée bi kenn ku ne ben famille mom nga téwal xam nga ñan ñoo fa né abou jeulin jubayru abou jeulin ibnu isham jubayru ibnu mut'im tuaima ibnu adi Haris ibn Amir, Shayba ibn Rabia, Utba ibn Rabia, Abu Sufyan ibn al-Harb, Abu al-Bukhtur ibn Hisham, Zamat ibn al-Aswad, Hakim ibn Izam, Nubay ibn al-Hajjaj, Munabbi ibn al-Hajjaj ak kuñu wax Umayyah ibn al-Khalaf. Fuk ak ñett yi kenn ku ne ya représenter sen famille muy sen yegu bay. Ñu dajé ci assemblée bi, lan lañuy dajé? Dañu bëgg likide Sayyidina Muhammad. Am genn goor gu yëngu ci buntu assemblée bi. Ñu dégg muy yëngu ñu tejj. Yaw lo fi def muni man de najdu la joge wa loy wut ñun wa najdu dañu deg muhammad muy wote ben yalla ñu deg ni da ngeena wara dajé tay ngir likide ko wa najdu yeb nina len téwal pour jox len khalaatu najdu ngeen xamni wa najdu and nañu ci likide muhammad momu yaw gor gi yaay kan muni amna ku doon wote wetal yalla ci najdu day khalaat biñu joxe baray ko man gor gi mako joxe gaay ni ko bismillah bokko ci fami bi waxe aksil mota alhaji malik ni quraysh fane amna kenn ku len rax ku tudde bopam najdiyun ku bok najd gor ga kan la nekete iblis la mu dug ci bir tok ñu ni ko legi gor gi comme yow bokko fi neuter nga yaay presider way reunion bi mu presider kenn jog abou jeulin dedet umayyah ibn khalaf jog
umayya lo xalat ci muhammad nañu ko ray iblis niko moy naj diyu gi xaray gi du problème nuñu koy rayé muné ko dañu koy duggal ci nek kasté buntu ba kasté fenêtre ba bayiko fa bu lekul nanul ñetti fan dé ñu toj nek ba daniel ko ci kawam waxam jeex mom la alquran nan wa iz yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka yuthbituka moy lool gor gi niko ya dof bi sa ra'yu ra'yuka xale bi ni mu reey la miñ ni bat bi nexe nga tej ko ci nek bu yuxu wa dekk bi diko deg te buñ ko degge dina ñew genné ko mu reey ñu togal mu tok xalaatam anduñu ci keneen jog kan mo jog jubayr ibn mut'im luy sa xalaat mu ni nañu ko reey problème bi du reey nuñu koy reey mu ni lima d'accord moy dañuy jël ben tankam yew ko ci geuleem benen tankam ñu yew ko ci benen geuleem dakando ñaari geuleem yi bu bi jaaré droite bi jaar gauche mu xar dé mu jeex wala ñaari geuleem yi buñu bokké fuñu jaar génné ko dëkk bi buñ ko gisatul mu jeex mu ni ko bi sar yuuka ya dof xalaat ki nga xamni geuleem rek la mën ki di wax ak geuleem yi ko tontu nga yew ko ci geuleem dina cionglangal tank ya ba yek ci geuleem ga ñu ñak suñuy geuleem ba paré mu dem muti doole ñew ray ñu barki dembo ndjay la xecok abou djeline ay geuleem bañuy laaj ko mom geuleem yi mom waxul da jël loxom rek tek ci geuleem gi ni geuleem gi kula mom geuleem ga nan ko nan wa hadaya min habib ibn malik ila muhammad ibn abdullah rasulillah ki wax lo geuleem nga diko yew ci geuleem bokoy def di ñak geuleem doxal koka tok ñu ni nuñuy def abou djeline jog ni amna xalat ñu ni ko luy sa xalat abou djeline sama xalat moy ñun fukk ak ñett lañu dañuy dem buntu kërëm rang fa gudd bu teddé ñu xaar ko bu joggé fajar di julli ji fekk ku ne ci ñun faraano nga yett bo yoré yett taxaw buntu neegam buy genn rek ñu doorando ko ñun ñepp ca saasa mu dé ci buntu neegam ñu dem wa banu washim ba mu bok bu ñu né nañu leen dédommager fukki famé ak ñett lañu fami bu né cotiser ñu dédommager leen du metti iblis ni ko ni'mal ra'yu ra'yuka sa xalaat rafet na d'accord na ak yow ñu voter procès de loi wu abou djeline d'accord legui goudi jotna damay teunk lu bari ndax heure bi goudi jotna ñu ngi rang buntu keur sayyidina muhammad nabi ngi ci bir jibril ni cepp dug jibril bu daan ñew neena la meun nga feri ni bultu fly doon ken du ko gis nabi rek koy gis jibril dug ni nabi bul fanan sa neek gennal ci goudi gi mu ne ko ana gaay ñu ngi ci buntu bi ma yow lañuy xaar pour ray la numay def ba genn muné ko jëlal suuf rek nga jang ci yasin bala yubsiruna nabi jël suuf ci bir neeg bi yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilul azizir rahim litunzira qauman ma unzira abaum fahum ghafilun laqad haqqa al qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna في اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين ايديهم سدا ومن خلفهم سدا فاغشيناهم فهم لا يبصرون طفلي ген تخاو تي بونتو نيك بي غايان كوي غيس بي موي تخاو تي بونتو بي مي موساني سوفسي سوفسي لال لين نيوم نييب كوني سوف سلا موي نداو نداو سا بوب امنا سوف ني تامبالي دي نلاو كوني فاغا تخاو ياغي نلاو اك سايات نبي رومبو لا ديم bi muy dem wona lib nabi talib ni ko fananal ci neeg bi ñom ñi li ñuy say man rek lañu woluma leen dencal seen alal kayé bi ci neeg bi bind na ci seen tour ñom ñep ku ne nangam bi muma denk bind na ko ci bo yeewo ci suuf rondal gi benn copar fora nga fa alal joju fa ne ñoka mom nga jox leen seen xaaliss te fekk ma medinatul munawwara mota ken du yolente bi aha للاعداء يقذ قبضه اربي دال موما جاخال دافنا شيخ الحاج عبد العزيز واخنا سي غداي غوغو دي شيخ الحاج عبد العزيز مالك اها ناكرم بمن امره بالهجره اوه دغل غورغا بايو سيرن ماودو سي 40 ans zero fot شيخ الحاج عبد العزيز دباخ نينا كاوتيف تدغا سي كان موني كيغا خامتاني سونو بوروم موكو ديغل بور مو غداي امره بالهجره رب الورى ليلا لدار الهجره سونو بوروم موكو ديغل غودي نيكو غادايال فن لا جيم موغا جيم تي كرو غاداي غاموي مدينه المنوره من مكه مع رفيقي الكريم
fan la joge mu ngi joge makkah al mukarrama alhadji abdul aziz kumu andal muni mu nga andal kharitam bu tedd ba siddiqil ma'ruf zil jahil azim kharitam ba boy kan muni abubakar siddiq borom daraja ju magge ja mom la andal wattasala amra kama bi umir ndigal ngok de ndigal jotna abubakar bi mu jote ndigal li d'accord nak yonent bi waye soppi wul ndigal li mbay serigne mansour yalna yalla doli leram da nan nan ndigal dafa am ndugal am ndigalé am ndigal bo mené défal bo mënul défal lépp ndjëriñ la tédu la génn ndugal bo mené bul def bo mënul bul def ndax lépp musiba la té ci sa kaw la jëm ndigalé xaaral ki nga ko sékkal mu def wal lam nga def sa wal abubakar nak ndigal la jot waye nañ ko joxé ndigal la nona la ko respecté bi umir bidun tasrif fa ni'ma zal wazar ala abdul aziz dabakh neena nañu ko ko digale nonu la ko defe fa ni'ma akabah dal wazar weru way bi di abubakar ni mu wero ci yolen ci rajalailan ma'ahu lil khari andanak mom khonti mom nga don wax di gharu abi sawru fa la dug di laqatu mom ak abubakar siddiq fi hifzi maulana ali sattari me yalla koy ar lu waral yalla koy ar moy mu ngi ci khonti mi yalla yabal ñaari pitax ci buntu khuntimi pitax yi and nañu pitax mu jigen bi nenna tagna mu ngay bof ci buntu khuntima yalla yabal jargor jargoñ bi ñew rab leund ci buntu khuntimi bi nabi duggé ba paré ci la lolu xew wa makka bi ñu ñewé ba ci buntu khuntimi ñew gis pitax mi ñu daal ni fi nit duggu fi bu fi nit duggon pitax mi dina naw ba paré kon tag bi dinañ ko pousse benen bi moy leund bi bu fi nit duggon mu jog fi lolo waral jottu ñoo dugg te boba abubakar nga leni gis mu nga daan nabi gaay yi dinañ ñu gis ñu ngi ni nabi nan ko la tahzan bul jaq inna allaha maana xolal ma yonent bi gis nga musa ba mu ande gaawami gaay nan ko inna la mudrakun dinañ ñu dab dani len kala inna ma'i rabbi ma ngi andak yalla nabi nak bi muy wax ak babakar ci modeste gi wacce bopam gi da ko ni la tahzan inna allaha maana yalla ngi and ak ñun kon bokku la yonent yalla musa hatta wasala suñu boroma nga koy ar ba ñom ñaar ag nañu alif ga aliful isnain la yasribin hunaka nal amala ñom ñaar and nañu ñoo duggano medinatul munawwara lam yalqa fi safarihi khairul bashar mais biñu duggu medin problème amna ndax abubakar dafa doon soppé yonent bi sallallahu alaihi wasallam yonent bi doon idolam xam nga rew mi amna ñu fi wowe jams ñakul ni jams momu ibrahima la tuddu sax wala momadou waye bëgg gu mu bëggoon jams brown waral muy fecc di solo ni jams brown di solo tax ñukoy wowe jams abubakar nak dafa topando yonent bi ni nabi di solo ni nabi di doxé ba paré mu xawa tolok nabi donte na boko dak nak ba nurok nabi faso doxin biñu ne teul buntu bi dinatul munawwara gaay yi mënu ñoo xam ki moy babakar wala ki moy yonent bi ndax ñom ñaar niñu leen wax ni waji non lay doxé abubakar topando na waji ba non lay doxé niñu leen di waji non lay solo abubakar topando na waji ba non lay solo ñu am problème kan moy waji ak kan moy idol bi mais abubakar ngir dégager responsabilité wala ni moy surga bi mu jël kalam mom la sabam seydaj maik ni izlalu sayyidina siddiq arrafahum iyyahu abubakar dindi kalam ñom ñaar ñepp kalaw babakar dindi kalam ñew ba ci nabi dal di talal kala gi bi mu talale kala gi wa madinatul munawwara ni ñaar ñi and kenn ki di patron bi kenn ki di surga bi ki jël kalam talal ko diko dekkal ki nga xamantani moy kenn ki kon surga moy defal nonu patron kon ki yekati kala gi moy xarit gi ki ñu timale kala gi moy sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam waye buntu madinatul munawwara wa madin yep genn nañ ci buntu bi amna ñu yoré xéj amna ñu yoré jasi kenn ku ne yaangi taxaw ñuy xaar waaj waye amna genn magget go xamni mom riti rek la yor taxaw ci buntu bi bi mu ñewé ba ci buntu bi ñu ne ko loy doye riti serigne bu tolni muhammad ñu diko xaar amo loy yor lu dul riti mu ni ñi yor jasi dañoo yor jasi ngir ku nara laal muhammad ñu ray la ñi yor xéej nonu man manuma xéej manuma jasi man fecc la man sama riti gi lay teye bu dugusé buñu ko doré tala al badru alayna mari weñ sama ndigli côté droite weñ ko sama côté chamoñ niko sang bi ma la bëgg sallallahu alayhi wasallam jawari daribatin laysa fi darbiha tahmahi min ihsan deng jawari kera bis bobu la fecc dagan dufu fi
ben bis bobu fa la fecc dagane fa la fecc arame xana fecc ci lu baax té nak day am moy fecc moy li waji nan ñu ngël ci say mbag ayul ñu ngay door tabalaya ñu ngay nan tala al badru alayna من سنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا محمد نغي أو مرحبا محمد نغي أو مرحبا محمد واي نبي غي دوكو مدينه واي جوخنتي لين لوخو واي بالونتي اك سانغ باغي دوكو مدينه المنوره واي جوخنتي لين لوخو بالونتي اك واي نبي غي دوكو مدينه المنوره شريف جوخ ما لوخو بالو ما خبالنا لا بال ما يالا يالا بوله بال بال ني سيتان يالا يالا ديف جام سي ريومي واي عبد الله بال ما خ واي سونو ماك جالاج محمد فال يالا خيبي الجنه سي باركو نتي بارك الله مبي دا فمن لي نيو في امول في وقت ايوب انزلوا با نيو نيك سي نك خمغا مبي داماي جوخ شريف كادو كي خمغا داغا ني الحاج عبد العزيز دا باخ نينا كير ابو ايوب الانصار فلا نيو واتش موي دارو ابو ايوب واو ديسان اسكو خمغا كير كي تيتر فونسيير بي نابي كو موم دا فام كو ني واخ توبالاول توبالاول دا فا جيكي بامو ياغ مو جوك ايثيوبيا لا نيوون ni day toji kaaba mo jitu abraha waxul kenn fu mu jëm nak xeyna dal ni day dem toji kaaba dajale na armée mak yépp di dem waxul kenn fu mu jëm bi mu joggé éthiopie ñew be medinatul munawwara febaru waga dal ko fa mu campé febar bi dal ko mbollem dermato ñi mu andal ndax ñom buñu daan tukki dañuy andaki docteur ñu sét yaram wi yépp mais xamuñu lu ko dal gisunu febar bi ñu jox ko ndoxu siti yek kurobeut yek garab gune ñu jox ko ko febar bi di gëna garaw mu tan ci biir équipe bi andon nak ñuy set kat ay set kat set yag na fi mu tan ci juroom ñaar fukki set kat juroom ñaar fukku yonu tan juroom ñaar ñi daqa set ci ñoom juroom ñaar yoyu kenn ku nekk bour ni la dama bëgg nga fananoma mais bour waxu leen fu mu jëm waxu leen nit lan la fanano leen ma xolal ma sama febar ki dem fanan ci waxin parcel ma nuyu wa parcel yi di sop nabi ci waxin ki fanan fan residence amna ko fanan point e amna ko fanan amna ko fanan ponti amna ko fanan tiaroy amna ko fanan baw am ko fanan pikine bour bi jox len heure te heure yi bokul kenn ko ne bi ngay dem bour bolé la kenn ko la garder pour ñu bañu gisenté ñom ñep ku ne xey and ak sa garde ñew ci bour ke jëkke ñew dafa ñew ni ko bour waxo fo jëm de waye yaangi jëm makka kaaba ga ngay toji febar bi la dal bo bayiwul destination bi nga jëm ak yeene ji nga am muy toj kaaba gi febar be lay ray ken mënu ko fañ muniko aha muniko waw mu teye ko mu tok deuxième personne ñu wax lolu troisième wax même chose quatrième ba sept personnes yépp wax lolu bour ni fi fan la ban correspondant mo am entre fi ñu dal di yasriba ak makka gi ma jëm ñu ni ko yasriba gi waaji nga xamni motax ñu tabax kaaba muhammad la tuddu boba ahmad lañu koy woy ndax juddogul ñu ne ko ahmad la tuddu ahmad bobu bu gaddaaye makka ga nga jëm fi lay ñew te bu genné aduna fi lañu koy denc muy dekk bi bour bani man dootuma ñibbi fi lay tok fi lay dekk tabax ay appartement dekk fa tabax fa ben appartement dad ni ki nak tudde nako sayyidina muhammad joxna ko ko addi yete juddogul xawma dina ko fekkem duma ko fekke waye ku meunti fekke juddom na ngeen ko jox appartement bi moko mom defar ben letter def ci min tuba ila ahmada shahidtu ala ahmada annahu rasulun min allah bari'un nasami falaw mudda umri ila umri lakuntu waziran lahu wa ibn ammi def ko ci letter kaste enveloppe bi diko joxe teye ko bi mo demé ba wolotul bopam mu jox ko presse éditier bi koku wolotul bopam jox ko presse éditier wam koku wolotul bopam ba ci abu ayyuba al ansar mu teye lettre bi appartement ba nga fa rek bo xamni adiya la ju tuba jox adiya sayyidina muhammad abu ayyuba nak bi mu déggé ni amna koy woté makka mu yabal juroom ben
djuroom ben ya abou lulu ko jité mu jël lettre tuba bobu jox ko ni ko demal makka te nga deglu amna kuma deg ko fay wote nga deglu ko bo amé ci mom lu leer nga jox ko lettre bi abou lulu neena ma joge medinatul munawwara boba yasriba la tuddu ñew makka ma fekk djuroom ben moy li ma laaj ma ak nan waawul la dal aqbatul ula abou lulu mu ngi and ak djuroom muy djuroom ben mu taxaw deg koy wote muy laccé di laccé bañu wan ko fa muhammad ne neena ma ngi fekk muhammad nga taxaw sahaba yang ko wër ma teyé lettre bi rek tok di deglu nabi dafa ni ni rek xol ni may abou lulu te masuma gis masuma dik 400 km digënté medine ak makka ki yëgë medine mu nga makka mu taxaw rek mu ko abou lulu ni ko eh mu ni ko kay mu ñew mu ni ko jox ma sama lettre bobu lettre bi abou ayouba la ko jox ci tuba la wël la joggé muy mamam man manuma lire dé aline liral ma lu ci né aline dajji aba aline di wax nabi ni ko shayitu ala ahmada annahu rasulun min allahi bari'un nasami falaw mudda umri ila umri lakunt waziran law wabnu ammi kasse signé par tuba la wël du lolo ci né aline lire ni ko liye ci né abou lulu delu wul dafa toop jurom yoyé toop muy jurom ben motax samam cheikh alhadji abdourazid baxni bi mune teul medinatul munawwara mom nabi keur abu ayyuba lansar fala dal ndax gellem gi momit xamna ni fi moy keur nabi nabi biñuy xecio gellem gi nabi bayi len ko rek xamna fa mu jëm ñu bayi gellem gi dox di dox di dox di wër medine ba dug ko keur abu ayyuba lansar muy appartement biñu tabaxal nabi te tuba tabaxal ko ko gellem ga sukku fa nabi ni kon hunal mahallu fi moy place bi fofa la nabi dekk ba mu genné aduna fa lañ ko deej wassalamu alaykum wa rahmatullahi sharif mami kaddu gal gog tafsir abdurrahman alhamdulillahi rabbil alamin ci fiñ ko jaré ci sa mam ju bax ji sa bay ju bax ji cheikh alhadji abdul aziz sidaba waji neena ko cey ala jabdu sew tour da fay melni lem sa jëm du sappi ndax da nga saf xorom mom cheikh alhadji abdul aziz neena la dafa febron febar bu doy war febar bi wirul giiru dundam wirul ban muy je boromam febaru allah jabdu bobu du wer ba yomal qiyam ndax febar bobu kuko febar dafa am fuñ lay hospitaliser boma laje fofay fan maître manel fofay aljanna te seigne abdou dafa ñaan yalla bu fa duggé yalla na fa febar bi yokko ñu ne ko wa mam abdou febar bi febaru lan la mune moy tiofel gi ma am ci yonenti bi motax mune suma teudde te febar buma kenn pikir buma kenn jox comprimé nañu ma taggal yonent bi mbala ñu bayima ma tag rasulallah ngir mëna wër man allah jabdu pikir fajuma comprimé fajuma suma lekke sa ciéb ba néla neexna dem la ko sagalé waye suukër safatul ci man kani wexatul ci man allah jabdu ne inna hubban nabi khalat al-lahmi jaxasona ak sama yap yep ciofel gi ma am ci yonent bi wa izami jaxaso ak sama yakh ba deug sama bir yuq boy way yonent bi sama moal day vibrer wa dama dun riya'i ciofel gi ma am ci rasulullah dafa jaxaso ak sama deret te limay wax darawul su sa gissel mam abdou neena bu yomal qiyamé nit dina jog di dug aljanna malaika yi di gagn nan ko way yalla xana xamawon diw mune xamna ko numa koy def amon na ciofel ci yonent bi bay len ko mu dug hubu taha lil musdibina najatun wa amanun min hawli yawmal liqa'i